benn bés commerce bi dafa ni ñu war a demee comme bokkutoo Baye tariqa mu dem ci sëriñam sëriñam naka yow yaa dëkkandoo Cheikh Ibrahima Niass di doon mu ñaanal sama Baye ne waa commerçant ba ñëw ñooy fekk Baye julli na ko subaa ba añ bay naawate rek mu ngi téye jukkee ji mais bi mu ñëwee waaye wax dëgg yàlla commerce bi dafa tudd nam doon demee bu ci ko daal ma ngay bëgg a tëj te bor yi sonal nañ ma lool bu bëggoon nga ñaanal ma daal yàlla dimbale mu ne bàyyi nit ñi benn ñoom ci benn téere benn këyit bind benn bind lu gaaw rek lem ko jël ko kole ko jox ko ne ko demal nga bokk te nga def ko ci buntu boutique bi ah buntu boutique ba mel ni daal awa nit ñi di ko génne ñaari weer ñetti weer commerçant ba yëf yi yëpp dox mu toog benn bés ñu wax man si digal moom li ma bindal dafa bëri bu sax dafa ñëw rek mu tos benn affaire li mu bind lan la mu wékki affaire bi daal ci xool gis bismillah mu ne xay bismillah ci fàtte naa wax naan wax yi mu ne mu jël kii ba def ci poosam fi mu wàccee tëj quartier dem ñëw ci bàyyi nga bay moom booy dox doo duñ wax dafa dox waaye boo ñëwee mu fekk si sama xam comme que ñoom commerçant nañu dugg te bàyyi nga toog ah sëñ man nag maa ngi ñëw man góor sànq nangam dégg nga indi ko àjjee ñaari gànnaar comme que dañoo am problème yooyu dañoo am suñu kóol rek gànnaar ñu jox ko ñaari gànnaar nag bàyyi ñu ko daal maa ngi ñëw ñetti weer te gànnaar ma bindaloon na bismillah yi te da nga fàtte woon rahmaan rahim ba mu xaw a war ma ko fàtte jox ma jox bind rahmaan rahim joxaat ko muy kole mu yóbbuwaat ceeb uti ko taf waaye ñu gisul benn kii mu ñëwaat li mu lan wax ci benn commerçant xaritam ne ko loo ci nag yow day aj yow da ngaa dem daay yooyu waaye loo ci defar rahmaan rahim te yoon nañu ci ma bëgg a duggee mooy xam ku président ci rahmaan rahim ak son excellence jeexalee santé ci wàllu crise moo tax ma ne dinaa ñëw ci rahmaan rahim damay gàttal nag dama doon def depuis ñeenti édition yi yëpp bu ma ñëwee damay def tout le temps bu ñu ñëwee Cheikh Ousmane sant ñu waxtaan yu gudd ñu waxtaan waaye dama bi yoon moom damay ñëw rek may ma 5 minutes ma jox la jotaay bi su paree rek ma ak Cheikh Ousmane da ngeen ko war a déglu nag waaw da ngeen ko war a déglu du dafay dox léeg-léeg bu ñu defee jotaay yi mu demee dellu Saloum am ku naan yow da ngay def Cheikh Ousmane bés man xëy moom doo am bés si boppam loolu du koy defal bés man damay xaw ma ay jayaate ma ne ko Cheikh Ousmane maa ko mag caa waaye ma ne ko dafa am prise muy Cheikh xëy bi mu demee ba doxoon ci Bamba yi yëpp waxoon nañ ko ba ngeen bëre naan ko nangam mu am ñeenti ñu ko jiw mu demaat ñu ne ko beneen damir ba génn ah moom crise boobu xam na ne damir bu ñëw te séeréer ba mu doxoon te ni sa bande xam na ne la booy xabaar yëpp na ci boppam mooy crise bi son excellence di wax waaw léegi comme ñu nuyu ko kon ñu nuyu suñu xarit Cheikh Habib Sall la mais suñu sang yi ci toog ci Cheikh Tidiane nuyu mbooloo mi yëpp waaw dëgg yàlla ñu ñoom benn jotaay bu ñu def leen waaye moom jotaayam ma ne ko duñ ñàkk a ñëw wax duñ ñàkk a ñëw mooy suñu xarit loolu ñetti at ñu ne ci léegi ba léegi laa xarit ak moom li ma xam ci moom nag mooy li ma xam ci moom mooy gis nga kon ñu koy gis nii ku gën a gën bëgg Baye gisuma ko ci jeunesse bi Cheikh Tidiane ku ko gën a bëgg gisuma ko yeneen kii ku ko gën a bëgg Cheikhul Xay famille bi li ma sol nii man du may sol waaye moom moo ko ñëwal kon naaw léegi gars yi ñu defee seen desa yi nekk ki ma ab yi xaw ma ba ma ab yi waaw Ousmane moo parti bi donc kooku moo nga xidma te loolu Cheikhul Xay dafa ñëw ci Samba man ak moom ak sama baay sa xarit Cheikh Ahmed Tidiane Ba mu yëkkati àddi yi ñu takku ndox sama baay dégg nga sama baay di def ci poosam ba ma xëy yëkkati benn 50 000 ne ma si daa xam ne jëlal mu yëkkati 50 000 dafa sonn nga xëy waat ne nii yëkkati waat beneen 50 000 joxaat ma joxaat sama baay ne ma bokk comme joxoon téeméer yooyu di ko jël moom soxla kaay te xëy ne fi mu ànd ak xam nga lan na ko baax na bàyyi ko ah bon léegi jeex na fekk jox na ne ñetti yoon maanaam mooy 150 ñetti yoon 150 ma di ko jox sama baay ca cabinet tamit
ànd ak yaakaar naa Ousmane waaw Ousmane naa ma doon Ahmed moom ma ne ko maam ma dox ñëw bi ma ñëwee fekk ko man moom ca cabinet mu ne léegi ren benn ni ko waxatee macaron ak ganaar moom dañoo problème ganaar fekk maag moom bool bi nga bismillah léegi nag maag moom ñu reer ñu lekkee ganaar bi waaye ganaar gi sax na testay ganaar ma may leen ganaar rek Baye dafa ñëw kanam tey di ko nag 5 minutes la waa chance man nga ne moom maa yokk ko tuuti rek léegi Baye dafa ñëw kanam sama Baye mu ne bi ñu ñëwee Sénégal boo xam ne moom ceebu jën moo nekkoon palaat Baye ceebu jën moo nekkoon palaat te ñoom maa fay suuf kan yi moom du ko daan lekk lu bëri ñu ceebu jën moo nekkoon palaat Baye nag dem kanam xam ngay tuure soo wax waaw bu ne ñu toog benn bi sama Baye mu ne man ak moom kër fekk ñoo ànd bu toog yi ñëwee te toog bi day bëri kaani te Baye buy lekk kaani bu Baye ñemee ne kii dafa bëri kaani delloo woon nañu toog benn bés Baye jël bind benn أفضل ما يوكل في قرى كانوا والشواء وقرى وكونوا loolu ci teggini gan la loolu nee na gan yoo xam ne dañuy yóbbu nit ñi problème dama soxla ay tax yu ñu doon nangam ndax amoo ko waaye kooku indi ko waaye kon toog bi moom mokk ko ceebu jën bi mën naa ñu mënuñ ko toog bu bind rek afdalu maa yuukalu fi quraa kaanuu wa shiwaa wa quraa wa kunuu yi mooy lekk yi fi nekk fii too mooy doomi ngeen xam Siwa mooy comme genre mbaxal yàpp Fora mooy foramen mooy comme genre caake Wakunu mooy comme genre ruy mu ne yii mooy lekk kan bi ko bindee gan bu jox bind dina wax ne bii mooy seen lekk mooy dafa bëgg ngeen laaj ko lan mooy seen loxo ngay bàyyi bu jaay nag bi ñu ne kon moom lu bëgg ñoom nit buur bi ne waaw laajal ñu ko lu bëgg ñu ko ci laajee laaj na bindal dinañ koy ñëpp la woon tey paa nii ba ci nii bi di kati soo ma bëggee may lu ma lekk nag nga indi benn gannaaw moom dañoo am kóolóor bu yàgg nii. xam nga yeneen gannaaw moom du ndawal waaye nag wala ci këtu lax bi gannaaw ndawal la ci man. béykat laa tajal fulfula bu sa def kaani bu sa def poobar du ko lekk ba illa falaxmu boo amul gannaaw. ndax moom nag yàpp doo xam ne moom ay ji buñ tàmbali nekk mooy yàpp buñ muusal xam nga ma ne ko duñ dugg ci nëb mu ne bàyyi ne yàpp buñ muusal soxlawul ay miche bi ak yu ñu nàkk bi soxla mooy ñu koy muusal wala faaw li ñu si say jàppee tey jii mooy la farax moom tey buñ tàmbali nekk wa iyaaka wala ibdaara bu fekkee ne gannaaw xam nga ndawal nga xam ndawal si bu mu bëri parce que bu mën a bàyyi bëgg doon bëri ci yow voilà wa iyaaka wala ibdaara wala milxa qadmina xorom si naa bëgg toog xorom bëgg booba bëgg kaani xorom la dimbal mooy teg gi ngir bàyyi gane loolu moom moo ko def ba mu ñëwee dëkkan léegi kon mu ñëwee ci jotaay bii man ma Cheikh Ousmane jotaay li ma ñeenteel édition bu ñëwee bokk kon yow ngeen ñu cëral jox nit ñi waxtaan rek dama partati fii nekk fii rek di xaabaabal te buy waxtaan kat mooy def ay jotaay su ma toogee ci kastu jabaar la mbuura ay gàmmu yoo xam ne macha allah bu ma toogee Cheikh Ousmane jotaay na nga mu ñëw su ñëwee nga jox ko microphone day wax ba tànn ci bi di naaw la di naaw ci yàlla ndax yàlla bi muy dund mooy boo déggee sànq di président wax nga dégloo Seydou li mu wax sànq Cheikh Ousmane mu ne ma kenn xamu ko loolu la kenn xamu ko Cheikh Tidiane bu ñëwee di la wax ne la dañ jeexee ne fa lañ déparé boobu la ci jublu woon moom ca wàllu ba nga amee ca butu ba nga amee max ko sax ko foofu fa lañ jeexee istilaam gañ yëppare ne yow nga déparé foofu ci tari ba Cheikh Tidiane ñëw ci son excellence mu wax la wax bu rafet Cheikh Ousmane li ñuy wax ni lu ma gis la rek man lu may ma Cheikh naa la bi nga aay na tax dañuy déplacé wu ñëw fekkee si jotaayam xam ne jotaayam ko am ndigal la parce que yeneen faal yi ñaan loolu lu lay xam la tànkal kanam moom lay xam wax itam jar sax ngay delloo mbir yi ci ay maam Malick Fall maam Alaaji maam naa nga
yooyu baax na maam yu baax yi baax na yu baax na waaye am loo xam ne nit ki yaa koy liggéey sa bopp koy jib moom ci boppam am fulla ci boppam gannaaw bu amee alquran am sunna am kitaabu da nga kenn du ko gis ci lu neexu teewoo sunna doo ko fekk lu ci yàlla bëgg du yàlla ñu dox maam moom ci lu nekk ci wàllu xam nga dañoo ay buxaaba lañ nag itam buxaaba di dugg ci ay tur yoo xam ne ci yu bëri yi seen waaye mu ne ma dégg nga toog rek fan yee ci gannaaw ñu ne ma waaw man Ahmed dama am problème bi ma ne ko problème yi daal li ma daal benn tur laa doon mais ba diggu guddi daal moom koo fekk ci nekk rek gisuma ko rek këm ko léegi loolu bëgg nag waaw da ko rek di moom lañ def léegi convocation lu ma ci man waaw léegi nag bëgg nga ci man fi ne nii rek bi daal heure bu waxtu jotee mu rafetee ma rafetlu ñu convocation waaw ma doon jëm mu jëli bi ñu loo ko yàq loo ko reer gannaaw nga di ko yëg dama dee man dama bëgg ci dama rek ni yàlla ci loo xam ne daal rek bi daal ba léegi ni muy jotee rek rek ba rafetee waaw baax na ma ne ko boo doon fital moo ko ma ne ko ñu ñaari daal waaw léegi daal kon ci yooyu yëpp dox na mu xam mbir yi xam tariqa bi am fayda bi am bunt la boo xam ne na ko son excellence waxee prise la te muy du la dëgg mais duñ ko wàññi wax ko dund gis ko teg te loxo kon kooku maanaam du tànk kanam moo tax ma ne ko man nag yoon bi moom ak yoon yi di ñëw yëpp ñu ngi koy doxalee nee na dama ñëw di dégg sumay jotaay bopp yoo xam ne maa koy moom te suma jotaayam la suma jotaay la moo koy oo mu ñoo mën a ci ñoom la ñuy dund soxbatu ida kaanat lillahi kaana axiruha inna alhamdulillah ida kaanat li gayri llahi kaanat nihayatuha inna lillahi loolu moom mooy li ñuy dox soxbatu lillahi la ñëwee ci jotaay bu mën a doon ci jotaay ba am ànd ak ñu yor ay yëngatu yoo xam ne waxtaan xam ne waaye moo ko romb mu dépassé def la seen kolis fooy jotaay yoo xam ne ci frontière yi rek ci biir fii ku duur ak ku dul duur ak moo ko romb mu ñëw ma ne ko bismillah jotaay bi sa jotaay la bu jëlee nga xam ne kii taalib ak Cheikh Ibrahim mooy xam ne li ñuy wax la ilaha illallah yi xam na ko mawaahib yi xam na ko misal yi xam na ko dam na li ñuy wax dund na ko moom ci dënnam wax bu toogee ngeen nekk day taalibam yàlla ngeen sëriñ ngam na te ñax boo xam ne kenn xamul laa nga di bàyyi ba wax ci benn kase ñi nga xam ne fii ci réew mi nañ sëriñ waaye am na ñoo xam ne am nañ mbooloo am loolu mooy dëgg la nga gis koo xam ne amul chance ngeen sëriñ yàlla loolu yi mooy kàddu yi man am di mooy yàlla na ko yàlla yàggal fi dem am ñoo xam ne dañu nekk ñaar tariqa ngeen njëkk ñaar tariqa ñaar lislaam ñu ngi nekk ndaw di dox ci li ñuy dox ñu ci ndigal gu wér dégg nga ñu ko ci ñaanal yàlla yal na ko yàlla dëgëral mëdët gi mu xam it mëdët buy sax la coppeeku du am xam nga léeg-léeg bi dañ doon yàgg ñu ne waaw moom coppeeku am na coppeeku du am ndax itam moom xam naa yoo xam ne sax lii moo def nañ bu neexu ko waaye danaay ñun dañoo xaw a texe waaw texe gi dafa nekk loo xam ne ci deret yi la soo mu yàgg rek moom ci famille bi te Ousmane wari ma nangam amu ko sax mu jaay kenn ci njaboot gi yor wari la ndax ci Ousmane nangam loolu la tekkee nag asalaamaaleykum fa fil jamaali wal jalaali hamdun ñun ñëpp nay wax alhamdulillah walil kamaali masdarun wa abdun ñun ñëpp nañ wax jërëjëf Baye Niass fil farqi wal jam'i naqulu alhamdu ñun ñëpp nañ wax jërëjëf Baye Niass fil farqi wal jam'i naqulu alhamdu ñun ñëpp nañ abdu ñun ñëpp nañ wax jërëjëf Baye Niass salla wa sallama ila في البدء والختم كما نراه والصلاة والسلام في تصاريف من زوات ذاتي نحو تاها ثم آل سار موصل من أزل لأبد من أبد لأزل إرادة الحق به إسلام يرى صلى عليه الله في آن لآن لم يزل الحمد لله بعام كان سرت إلى حي مرادي حي به
يفقر كل أسراره قائدة بحبه أحيا ويحيا فحيه وحي من حي بني علي بني أصل طريق شيخنا أتانا فوفو طيب قديم وإبرفان هبه سرت بهم عزيزي محمد المشري والنعم الولد وسنه المختار كل أصحاب منه ومن بارين للجرار منه أتاني الخير بتكراري منه ومن بارين للجرائم بالله كيم شيخ الخير بتكراري أنشدت ما قال الولي الأكبر وإن هذه في المقام الأوفر علم خالقي بأن سفري ما في حظ من خصوص البشر لم يدري إلى الله سر القدر في سفر الشيخ القليل الأشبر لكنه من باب سر سفري موسى الكلم للقاء القدر جدر يكون يوحي جرجفي باي جرجفي باي جرجفي باي ñu ngi sant yàlla di ndokkeel mboolem ñi teew ci jotaay bi di fi jiital nga xamee ne moom la yàlla jiital ci ñun muy seydi wa habibi wa sadiqi bal huwa cheikhi mawlaaya cheikh ahmad ibni Futuhatul Ahmadi bi Ñas Baye gën ci doom bi laay ñun nga ñëwal solaan ndax duma loru ci moom ndax ñemeloo bi ma ñemeloo boppam dama xam ne ku raglu la li tax man ma tànn ko ànd ak moom lenn kese la dama xam ne Baye Ñas piir lay dund loolu tax ma tànn ne taalibe yi kii mooy sama sëriñ Baye Ñas soo koy dund Baye Ñas nga xam ne mooy sa buntu dala cay dëgëral mais du la ca wàññi kon loolu la sentir ci moom man dama nopp ci Cheikhul Xëy dama ko nopp lool li Baye di waxoon ne wa inni layla siri atabtinu xaysa man maay sama layla jamono danaa final amul xëy man dama nopp Cheikhul Xëy piir sama jamono yi sax Cheikhul Xëy laa gën a nopp ci ñoom wala sax nga ne Cheikhul Xëy laay gis ci ñoom fasalli wa sum wa shirif wa kil wa imtihan ma sama xayra Mustafa wa xulaal ma gis ni ko yàlla mayee may gi mooy may googu mën naa wax ne ci Serigne Mamour laa ko jàngoon Serigne Mamour mooy Serigne bi nga xamee ne mu xaddama Baye bu mu gis mu am may day ñëw dooleem loolu dama ko gisoon ci Serigne Mamour toog na ci gàmmu Baye mu saarkat ne ko ñëwuma pour wax damaa ñëw pour déglu te noonu la ko defee ci yeneen gàmmu fay bi fii ci Dakar Serigne Mamour mu xaddama yu bëri moo leen jënd rajo moo leen di wul màgg bu liggéey la ci faydu bi loolu dama ko gis ci moom mooy nangu may te képp koo gis mu nangu may rek dafa am may képp koo gis may kenn dérange wu ko rek la ko yàlla may daf koo xam sëriñ la boo xam ne ci xam-xamu zaahir man gisuma ko ci suuf donte sama law soriwul tey ci pays bi xam-xamu baatin muy maarifatu billah léegi-léegi mu mbëkk ma ci mbëkk yu métti te man ku ma mbëkk rek ci maarifa borom mbir nga xam-xamul lasaraar yi fuñ déggantee ci ay asma ci lañu waxtaan man moom mu di ma laaj ma di ko laaj te laaj bi yëpp pour bëgg ma dimbale rek la pour bëgg ma yokk sama yitte rek pour bëgg ma gën a gëstu moo tax jamono bu nekk rek foo ma toog fekk rek maa ngi gëstu pour su ma waxee pour sàngam ma ne ko xam naa ko kon looloo tax ma ñeme ko looloo tax ma ànd ak moom
su may waxee ci kanamam damay nekk à l'aise ndax xam naa ne mën tëdd lañ wéy di dangaa borom mbir mi feeñ na Soudan kon li ñu tax a jóg mooy dafa am benn sëriñ bi benn mbokk taalibe bu ñëw ci man taalibe Cheikh la borom xam-xam bu taseeg ay Ibaadu Rahman ñu laaj ko ci gis yàlla dóor ko rabbi arini anzur ilayk bopp bi jaxasoo ba mu nar a weddi am yàlla ci fan yi rek la ñëw wax ma ko ma ne ko incha allah suñ gàmmu gii di ñëw danaa wan nit ñi ne masala muñ teg ci taabul borom xam-xam yëpp di ca wax bu ca bàyyi waxee rek ñu classé dossier ba ma ne ko aaye boobu ñun taalee Baye ñun ñoo ko war a songee nit ñi waaye waruñu ko songee ki ko war a wax ci làmbañu moo ko ñaan naa ndigal caadara bi jottali ka war a wax ci làmbañam làmbañu aaye boobu firi ko ma jottali ko du man maa koy wax nag waaye dama koy jottali rek ma ne ko Baye moom rek moo mën a firi aaye ji dossier bi classé yi taalee Baye génn nag wan nit ñi ne yàlla dañ koy gis lu tax Baye rek moo ko mën a firi Baye def na araani bi tuur surtout muqiman afusu bi sirrin jaaha fihi Musa tuuri sama isnaajani fa surtout Musa mokk na fan ca tuur bi yàlla diggante yàlla ak man moom mujj nekk di Musa waddu kotil jibaalu isnaajay tuhu wujali mubasitan usmata fa qultu ya ka'bata qalbi wallahi ma ara wala uridu shay'an is asaltu mithlu wala faqadtu nafsi wa faqadtu kulla asara minni walidi la hawla kawni qadim mustafa al-adnani laysa bi muhtajin ila burhani kon Ibrahima Diouf nee na edu mag wa dal na tëdd leen bu wi edu mag wa mooy edu mag dafa am edu ndaw edu ndaw yi mooy edu Moussa waaye nag lañ tuumaal borom edu ndaw bi borom edu mag wi moo war a teggi duma bi Bani Israayila Firawna ak Kipti yi dañoo dàqee Moussa bañ demee ba jub géej ga ñaari mbooloo yi séenante falamaa taraa al-jamaani gaa yi Moussa yi ne jot nañ Moussa ne leen déedéet gis nañ ñu waaye jotuñu yàlla ne Moussa jëlal seen bi nga dóor ko ci géej gi bi nga ko dóoree ci géej gi mu indi fukki sawle ak ñaar fukki xaaj ak ñaar xeet woowu nag la Ibrahima ci wax ne Baye jël na ko muy xeet wu man mu dóor ko fan la ko Baye dóor na du ma ko wax mbir mi feeñ na Soudan xeet woowu nag Baye dóor na ko ci géej mu géej Moussa dóor eej bi ci géej bi mu génne fukki yoon ak ñaar gaa yi Firawna yi lap gaa yi Moussa yi jàll biñ jégee mi xam ne nag ci xisa bu tënku rek Moussa alag na Firawna dem nag ci mi xam yi yàlla digal ko mu or Moussa or fanweeri fan bi mu demee ba ci fan bu mujj mu yëg ne gémmiñ gi dafa tasaw mu soccu malaaka yi ne yàlla dañoo am xet ñu daan jëlee ci Moussa te jëlatuñ ko yàlla ne Moussa lu xew mu ne ko damaa yëg ne sama gémmiñ gi dafa xeeñ ma jël soccu yàlla ne ko léegi teg naa la daan teg ci fukki fan muy ñeenti fan
bi ñeent fukki fan yi jeexee nag Moussa commencé wax ak yàlla foofu nag mooy tuuru Sina bi Moussa demee ci mi xam ni yàlla dafa def penku tuuru 9 kilomètres yàlla dafa raxas lëndëm yi fa nekkoon yëpp dafa tëbb leer mboolem njanaaw yi mboolem seytaan yi dem ci xarfu bi noonu ci ndeyjoor bi noonu ci càmmoñ bi noonu yàlla di wax ak Moussa biñ demee ba mu yàgg Iblis génn ci ron tànk yi dégg leen li may wax bu baax lan mooy sabab Moussa ne yow yàlla wan ma gis la Iblis moo génn ci ron tànk yi ne ko alaa tashukku fi haadha alladi yukallimuka ndax doo sikk sàkk ci kii wax ak yow hal huwa allahu am laysa huwa ndax yàlla mooy wax ak yow wala du yàlla Iblis moo wax loolu Moussa bi mu waxee loolu Moussa am problème léegi xamul ndax yàlla mooy wax ak moom wala malaaka mooy wax ak moom Baye mu ne nag fii ngay gis ñàkk gis yàlla dansé bi ci nekk ba ci Moussa yàlla yónni na ko wax ak moom ca garab ga yónni ko lu mat 40 ans muy wax ak moom waaye nag ñàkk gis yàlla bi ko Iblis na ko ndax yàlla ngay wax wala keneen rek am problème moo tax nit fekk gisagul yàlla rek yàlla ji mooy jaamu mën nga ko ci sax sikk sàkkaloo moo tax Imaam Ali radiyallahu anhu bi ko yénentu àggee ne ci biir yàlla bi daf na ra'aytu rabbi bi ayni qalbi fa qultu laa shakk anta gis naa yàlla sama bëti xol ma ne léegi amatul sikki sàkk yow la kon dégg du yem ak gis masamaaw kal ayaan dégg ak gis bokk moo tax Moussa yénentu la ci ulul azmi la bokk liggéey la yàlla lu mat 40 ans biñ ne ko ndax moom ngay wax wala du moom dafa am problème Baye mu ne problème bi njëkk mooy nit ki su fekkee ne gisul yàlla dana am problème dana sikki sàkk ndax dana wax ne yàlla yi waxoon fa qultu laa shakka anta lati busta kulla aynin bi haysu laa ayna samma anta fa laysa lil ayni minka aynun fa ya'lamu aynun ayna anta wa laysa lil wahmi minka wahmun fa ya'lamu wahmun kayfa anta حتى من بكل شيء وكل شيء أراه أنت وفي فنائي فنائي وفي فنائي وجدت أنت léegi nag yàlla ne Moussa léegi wan ma sa bopp ma xam ndax yow laay waxal wala déet arini anzur ilayk fii la wax ji defaare ñu déglu borom xam-xam yi lañ ci wax xaala lan taraani yàlla na ko mënoo maa gis walakin undur ilal jabal wante xoolal ci doj fa in istaqara makaanahu fa sawfa taraani bu fekkee ne sax na ci barabam danga ma gis falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan ba yàlla feeñee ca doj ba pour Moussa doj ba mokk waqara Moussa saayiqan Moussa daanu xëm falammaa afaaqa ba mu xiqee qaala innii tubtu ilayka maa ngi lay tuubal borom xam-xam ne yàlla daf ne ko mënoo maa gis xoolal ci doj bi doj bee la ëpp doole ci yenu sama màggaay su saxee palaasam nag dañ ma gis su saxul palaasam nag man attanoo pour gis ma comme doj bi moo attanu pour yéen ma man yow attanoo pour gis ma yàlla bi mu feeñoo nag ca doj ba Moussa daanu xëm kon ñu ne tegtale na nag Moussa attanu gis yàlla waaye doj ba tamit mokk na ñu ne kon tegtale na kon yàlla kenn mënu ko gis ndax doj ba ñu yaakaaroon sax mu sax palaasam doj ba saxatu palaasam déplacé na bi mu xiqee ne yow yàlla maa ngi lay tuubal ñu ne tuub gi mooy lan laaj bi mu laaj yàlla ne ko dama laa bëgg a gis min soo aalin maa lam uammiru
ci laaj bi mu laaj yàlla ne ko dama laa bëgg a gis borom xam-xam yépp nag d'accord ne kon Moussa gisul yàlla kon yàlla kenn mënu ko gis comme Moussa gisul Moussa yàlla nee na ko bu doj bi saxee place am da nga gis doj bi jugee na place am Baye radiyallahu anhu nag dikk pour firi aaya bi pour wan borom xam-xam yépp ne leen da ngeen a gàtt li ci njëkk mooy Moussa lan moo tax mu ne yàlla dama laa bëgg gis wax naa la ko borom xam-xam yi ne yàlla daf ne ko lan taraan yi ñu ne lan dafay dàq te dàq gi muy dàq itlaaqiya la dafay dàq itlaaqiya ñoom nag ñu dolli ca seeni xel seeni pexe mooy yàlla daf ne Moussa man kenn du ma gis Baye ne lantaraani firiw loolu lantaraani mooy doo ma gis yow Moussa su fekkoon dafa wax yàlla dafa wax ne lan xuraa duñ ma gis su boobaa ñu ne waaw yàlla kenn mënu ko gis borom xam-xam yi ne comme Moussa moo sàkku ne yàlla kenn du ko gis Moussa lu mu mënta am Moussa moo sàkku gis yàlla ne ko mënoo maa gis Moussa lu mu mënta am kenn mënu ko am bàyyi ne déedéet Moussa sàkku na ci yàlla lu ko yàlla may ko kenn boo demee ci Tawraat ci tafsir dañ ko gis Baye di wax ne Moussa nee na yàlla fekk naa xeet boo xam ne buñ jullee juróomi yoon ci bés bi danaa leen ko defal fay yoonu juróom fukki julli defal ma ko yàlla ne ko xeet yéen too ko moom kon sàkku na ko yàlla ne ko mënoo ko am xeet yéen moo ko am mu ne ko gis naa xeet boo xam ne buñ ooree benn weer ci at mi boo demee ci Jaamiu Saxiir da nga koo fekk ci kitaabul fitan ulama wa hadis yi juróomi yëpp solo nañ ko hadisu Dajjal Yonent bi dafa wax ne ta'lamuna annahu lan yara ahad minkum rabbahu hatta yamut xam leen ne kenn du gis yàlla te dee bàyyi ne kon Moussa mu ngi dund moo tax yàlla ne ko mënoo maa gis léegi nag xoolal film bi am diggante Moussa ak yàlla kon Moussa du gis yàlla fekk mu ngi dund moo tax boo demee ci Tawraat wax na yàlla ne ko mata takuna lii kañ nga may nekk mu ne ko isaa lam takun li nafsika boo fi neexatu laa lay nekk mata laa akuna lii kañ lay ñàkk nekk man Moussa isaa nasita boo fàtte sa bopp yàlla ne ko isaa kunta antiyatuka fa antiyatuka xijaabun an ananiyati wa isaa talashat antiyatuka wa baqiyat ananiyati fa ayna antiyatuka xatta tarayna su fekkee ne yaa ngi fi maa ngi fi nekk gi nga fi nekk kiiraay lay nekk ci yow ci man waaye su fi sa nekk gi baxee ko sama nekk gi des moo tax wa izaa kaana fi qalbika liqaa'u shakhsin wa anta laa ta'rifuhu bi 'aynika fa laqiika wa sallama 'alayka wa anta lam ta'rifuhu faqad ra'aytahu wa maa ra'ayta soo bëggee dajeeg nit te mosoo koo gis dajee nga ak moom mu nuyu mu ne gaa yaa ngi gis yàlla dama leen koy xamal gaa yaa ngi gis yàlla waaye dama leen koy xamal moo tax bi ko waa ji waxee li ma jaaxal mooy da nga ne da ngay gis yàlla mu ne ko man am naa beneen problème bu gën a ëpp boobu sa problème mooy lan Baye mu ne ko gis ngeen di gis du yàlla moo ma jaaxal kon su ko defee li tax Moussa ne yàlla dama laa bëgg a gis Iblis a ko dimbale ci Zahir Iblis dafa ñëw pour wan ko ne ko noo mën a toll boo gisul yàlla sa tawhid dafay des loolu mooy ndimbal gi ci baatin waaye ci Zahir nag Iblis dafa war Moussa ne ko ku xamut yàlla daye boo mën a am des na moo tax Baye mu ne fa saalit maalam yi ji des ban
walaw alima ilma al awwalina wal axirina mahjubun min ahli zahiri laysa lahu min al wilayati shay'un. Baye mu ne nit ki fekk xàggagut ci yàlla su xamoon xam-xam wuy njëkk wuy mujj xam mboolem mazahib yi wa xadis al mazahib kon la amri hada cheikh aynu tafajjara min bahri nubuwati safiya. kon dëgg-dëgg wilaya mooy Cheikhu Tijaani yi radiyallahu anhu. moo tax Baye mu ne aqsamtu bi tuur anna cheikh yuxmilu nii. Cheikhu Tijaani yi yen na ma loo xam ne buñ ko yenoon ku ne nuyu mu mokk fënd ñu ne ko Baye nu mu la yen mu ne xalifatullahi ramzul kawni ruuhu jamii xalqi wa huwa la aslul wujudaati mubaraqul barqi wa mur'idu ru'udi wa mumtirul musuni wa min qaadul bariyat tilka al makarimu la ta'banu min labanin tilka al wirasatu min ahlal arumat hada ibnu fatimati far'u nubuwati hada ahmadul xatmi mu'ti lil maqamat. Baye nee na Cheikhu Tijaani yenn ma xalifatullah ma utu yàlla ci kaw suuf. Baye nee na man maay ramzul kawni man maay ki nga xam ne boo ma xoolee gis mbindeef bi yëpp kooku mooy Cheikh Ibrahim mooy baa wa biye kaana maa kaana wa biye yakunu maa yakunu. moo tax ku ko mën a bañ it bàyyi nga ku ko mën a bañ bàyyi nga ndax baa boobu ci la lépp lu am amee ci la sa sëriñ amee ci la say doomi sëriñ amee koo mën a gëm ci baa la amee. Baye mu ne wa biye maa kaana maa kaana wa biye yakunu maa yakunu. ci man la leneen nekkee waaye ci man la lii ne di nexee kon Baye rek fi nekk. kon moo tax aaya bii aaya la boo xam ne dañu wax ne ci la ñuy layee ne yàlla kenn du ko gis waaye aaya bii moom mooy lay ne yàlla dañ ko gis. kon képp kuy wax ne doj bi saxut place am yow yaa xamul lan mooy place doj laaj ko lan mooy place doj. doj bi ci ñàkk na jógee ñëw ci am laaj ko fan lay mujj. kon Moussa yénantu la yàlla xam na ko doj bi fu muy mujj fa doj ko mujj nag mooy ñàkk fa la Moussa mujj ñàkk janoog jëm yàlla ci. moo tax Baye mu ne ما زال عبد يتقرب إليه بالنوافل خير حتى ولا أوله ولا آخره ولا جزءه ولا كله يغيب عن شهوده ويستهلك في شدة استحضار مولاه جل وعلا فيشاهد في تلك الحضرة حضرة قبل القبل وبعد البعد حضرة قبل الدنيا وبعد الآخرة ليس لها أول ولا آخر ولا فوق ولا تحت ولا يمين ولا شمال ولا كيف ولا انحسار ولا اسم ولا صفة ولا مدابرة ولا مقابلة ولا اتصال ولا انفصال. Baye mu ne jaam bi du leen di naafale ba yàlla boobu su ko bëggee nekk su ko bëggee xëcc ko ab xëcc jëlee ko ci dundam bi ak dund gi nga xam ne dafa ànd ak ñàkk seede yàlla yóbbu ko ci ñàkk goo xam ne day ànd ak seede yàlla. xaal boobu nag jaam bi du xam boppam du xam lu dul moom du xam ëwaloom njëlbeenam moom jaam bi du ko xam waaye du xam mu jëm. ëwaloom aadama la aaxiroom mooy kii mu jëlee ci addina bi du ko xamati wala gis ëwu du xam lennam la baxee ko ci moom di ay doomam ak ay sëtam du ko xam. أدرك من مدى برهام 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 أفوت من بقى برهام أفوت من بقى
بصفات ذات حقا برهاما رتبة ليس للثاني برهاما هو مختار البرايا برهاما على تكوين الكيان برهاما عمر طويل برهاما على تقدير زمان برهاما إنني قبل البرايا برهاما وصول الجنان برهاما waaw moom micro bi may seen di yaay mu ragal maa lay dëggal ci xam-xam waaye yaa ngi wax ñëpp a ngi tekk di déglu te li muy wax ñëpp jàng nañ ko ay borom xam-xam ñoo fi toog waaye njàmbaar moo ko may lii marifa ku amul njàmbaar doo ko wax Baye Niass coow li mu bëri bëri comme ne ay xam ne yàlla amatul jàmm àddina yëpp song ko Cheikh Ousmane Mbow wax na ci aaye ji yow ngay dëggal dama def tafsir gis nga doj juróom-ñaar la ci mu roo xabalee mënta gis yàlla waaw jiim 3 la del 4 muy juróom-ñaar mu roo xaba ci la yem ci nga xam ne may wax mënta gis yàlla ali jabalu firi wax ji sa wax yaa koy firi yaa ngi yëg daay rek ali jabalu mooy allahu 66 la Moussa moo taxaw ci allahu 66 la allahu 66 la al jabal 66 la dégg nga ko Moussa mënta xam yàlla mënta nekk gis na ko waaw moo tax mu dee parce que mushahada gis na ko moo tax mu dee saa yaqal dee lay firi tegu ci muraqab tegu ci maarifa mooy 9 fan mu leer kenn ci ñun mënta wax ñetti minutes te utilisé woo passé présent ak futur kenn mënu ko alquran dañ koy firi démb foog mu firi ko firi tey waaye dañ ko war a firi ëllëg passé présent futur dañ ko war a firi ci nubuwutu boog mu gën a leer ñu firi ko ci wilaaya mais firi ko ci xilaafa xam-xam bii lañ war di waxee alquran téeméeri saar ak fukk ak ñeent du noonu mooy àddadu jaami ay code la yoo xam ne boo xamul yàlla da ngay firi nii rek parce que yow dañ laa war a firi ba pare nga war nga fere nga doog a firi alquran mais yow bu ñu firi doy firi alquran waa ji dañ ko firi moo tax mu firi alquran xam-xam bi nga wax ne ko ñëpp yóbbaale lu wér la Cheikh Ahmad ne lii toog borom xam-xam bu mag la li nga wax leer na fasaana tegu na ca xam-xam Baye Niass ñii la indi na ñi nga xam-xam bi nañ ko ñu asalaamaaleykum wa rahmatullah kon yow mi yor noppi am nag yow xam nga luy sukuraat mooy yaa am ci hôpital te bu ñu waxul loolu de déglu li may wax ami laay wax nag ami la ñaari xaaj lañ loolu waykat bi wax ami ñaari xaaj lañ ñii noonu lañ dañoo yàlla nañ torop am na am yoo xam ne bëgg liñ bàyyi ami xaaj yi ami ñaari xaaj lañ ami dañoo bañ bàyyi waaye ami ci biir faydu nañ ne tarbiya am sax ni jaasa boo nee yéentu rek seen xel dem màkk ndax ay am lañ boo nee sukuraat yi seen xel dem ca lal ba ca lalu dee ba ndax ay am lañ ku naan am nga ku fóon te naan dangaa gees doon naan kat te bàyyi nee na wa in day sax aktaabu yawman lil mashribi aqdum li sahwin bi istidaadil waadi bu xut buy gën a ne bés ci benn naan waay man bàyyi maay umat gaa yi ndax man dama naan bana tat ki naan bana tat nag du jeex-jeexi kon fu bàyyi naanee te mandiw gaa yi naan mandi bay jeex-jeexi boobu bàyyi mu ngi sol manto yonentu Yàlla Suleymaan ca la pesee maqaame mi te jëriyaat bi mu dellu xay bi lan mooy yonentu manto Suleymaan bu loo xiyaa ba mu yéegee ca géej ga dafa fekk jaaru yonentu Yàlla Suleymaan ma nga ca kaw doj ba jaar ba ñu ngi ca bind rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di
innaka antal wahhab yow yàlla may ma nguur boo xam ne kenn du ko amati sama gannaaw nguur googu nag mooy nguur ga yonent yàlla Souleymane am ca Zahir muy mantub Souleymane ba waaye nag Baye am na xam-xam waaye nekkul buur. moo xam ngay bëgg jigéen wala ngay bëgg benn waay boo xam ne nii da nga koo faan nii rek ngir dafa am xorom wala leneen nee na kooku mérito wul loolu waaye Cheikh Ibrahim moom moo mérito loolu. mangal sa ronkoñ yëpp pour Cheikh Ibrahim kese kon kooku moo xam ak mbëggeel te gis nañ ne loolu ala kulli haal gis nañ ko ci ñi toog fii ci jotaay bii rek ci jotaay bii gis nañ ne ñu bëgg Cheikh Ibrahim rek waaye ñu ngi leen di sant bu baax ci seen toogaay bi waaye di sant bu baax sëriñ bi nga xam ne nii lim fi sotti tey ci xam-xam comme ni ñuy firee Cheikh Ibrahim bayteen yi di ko wax ci xam-xam Ibou Diouf ala kulli haal ay woyam yëpp mën nañu wax ne woyu Cheikh Ibrahim ay bu ci nekk rek mën nañ ko delloo ci bayti Cheikh Ibrahim ndax Baye Niass dafa waxoon ne al yawma matlabi lahum huluma zahiran tasxabuha fuhuma kon dégg ndaw yi li leen war a yitteel ci jamono bi mooy fexe ba dégg wax Cheikh Ibrahim ndax ki nga xam ne dafa woote woone xaarif la su sëriñam waxee war na ko mën a dégg bu sëriñam junjoo war na ko war a dégg te Mawlana Cheikh Ibrahim dundam yëpp ay junj la ak ay ishaara wax na ko ñëpp mokkal nañ bay ci yooyu noonu xayaati rumuzun kullaha wa ishaara tufassaru mahma zalika al qabru muxsira danañ ko firi waxtu bu xam bu dekkee kon junj Cheikh Ibrahim yooyu mooy alquran bi nga xam ne nii yàlla dafay faral di wax naan toujours afalaa yatadabbaruuna al-qur'aan am alaa quluubin aqfaaluhaa kon nañ ci settantel mbir yi nañ ci settantel ay woy Cheikh Ibrahim ay kawteef la yoo xam ne nii war nañ di ko leeral jamono bu ne woy Ibou Diouf yi ay kawteef la war nañ ko di ko leeral ci jamono bu ne loolu nag dafa bokk ñun ci suñ mission dafa bokk tam ci suñ mission sëriñ moo tax loolu ala kulli haal jamono bu ne rek ci loolu la ñu nekk mooy fexe ba képp koo xam ne woote woone ne taalibi Cheikh Ibrahim la mu fexe ba fu mu romb rek ñu fay wax ñu fay xas-xas lu bàyyi nga xam ne Cheikh Ibrahim ala kulli haal mbiram yëpp dafa rafet kenn mënu ko xas waaye kuñ fekk saay-saay bu ñu romb muy wax di jéem a takkal bàyyi di ko salteel rek nga mën ko défendre bu ko défendre ci ay saaga wala ay xeex ay dóorante waaye comme que ci xam-xam la la inkaar wala ci leneen comme ni ñu ko expliqué ne ci Ibaadu Rahmaan bi nga xam ne nii mu ngi jéem a inkaar gis yàlla xam yàlla nga xam ne bàyyi bi ñëwee défi boobu noonu la njëkk a relevé mooy dafa teg kaasiful albas adduna bi amul kenn koo xam ne nii gis na lu maanaam preuve yu leeree noonu yu palpable yooyu noonu amul kenn koo xam ne nii mën na ko inkaar ba léegi nii tey képp kuy inkaar affaire xam yàlla ak yooyu noonu buñ la ko tegalee da ngay daw doo toog kon noonu la taalibe Cheikh Ibrahim bi war a mel bi nga xamee ne nii romb na diw na taalibe Baye dañu ne feuille basse nee nañ yàlla duñ ko gis kooku noonu waru xaar sax dem ci sëriñam di tàggu moom taalibe diw moom moo ko inkaar ci loolu kon moom mi taalibe Cheikh Ibrahim war naa mën a taxaw défendre Cheikh Ibrahim ci ay waxi Baye Niass défendre Cheikh Ibrahim ci ay lum bind moo xam lu mu wax la ci kaset moo xam lu mu bind la ci téere waaye man loolu dama wax ne taalibe bu ne rek war na ko mënal Cheikh Ibrahim dégg nga kon loolu bokk na ñun ci suñ mission daayira ñun te ñu ngi ci sant yàlla bu baax ndax suñ sëriñ dafa jël temps yëpp def ko su ñun amuñu fayam ñu ngi koy ñaanal yàlla fan bu gudd ak wér ala kulli haal comme ni ko Cheikh Babacar waxee rek te lépp loo xam ne nii mu ngi ci wëy ay Ibou Diouf mënuñ ko jeexal tay ci bés waaye beneen yoon incha allah rabbi ñu ngi jox rendez-vous beneen yoon te ñun jamono bu ne ak bés bu nekk sax lii mooy suñu dund ñëw ku ñëw kër ga rek da nga xam ku ñëw foofu rek da nga xam ne ñun lii ci la ñuy dund chaque jour amuñ benn temps wu noppal 24 heures sur 24 ci Bayti Baye ci la ñuy nekk ci la ñuy jàng dëgg la ndax organisation ci mbiru fay bi baax na trop waaye gis nga balaa nga koy am da ngay am xam-xam balaa ngay organiser mbiru fay bi da nga war a taxaw ci xam-xam ci lépp nag xam-xamu zaahir ak baatin ndax adduna bii nii dof mënu ko yore maanaam dof mënta jiite réew ku amul xel mënta jiite réew ku amul xel mënta jiite kër mënta jiite dëkk kon xam-xam la bàyyi woote al ilmu huwal imaam te xam-xam doonoo yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent duñ ko doonoo dara lu dul xam-xam al ulama warasatu taaha la bàyyi wax irsoo ilmu doonama am waal
kon na taalibe Baye yëpp dox ci xam-xam loolu mooy dëgg ku la woo ci leneen lu dul loolu ci boppam rek ci la nekk wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin xaqiqat siwul xayri wa salaamu aleykum maa ngi leen di gërëm dalee ko ci Cheikh Katim président ak muqaddam yi ànd ak man ci daayira bi yëpp maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant rawatina nag jigéen ñi maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm daara waralu ko lu dul rek jotaay bi buñ fi jógee maag yéenay ñooy nekkaat di togg ba déwén te bu at mu jot samay mbokk ñëw ngeen teral leen bët bi nga xamee ne moom ngeen may xool ngeen xool ko samay mbokk kon yéen samay mbokk ñii ñooy samay mbokk yi may ànd ak ci at mi yëpp lu ma xàcc rek ñu xàcc ko ak ñoom maa ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal leen yàlla gërëm naa leen sant naa leen ci daayira ba tey maa ngi gërëm Cheikh Ousmane Diago moom mi nga xam ne guddeem ak bëccëm yëpp mu ngi koy def ci daayira ak mboolem zikarkat yi ànd ak Mamour Seydi Aliou Seck ak ki nga xamee ne mooy Fallou ak soxna Mariama ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant waaye nag maa ngi gërëm Ahmed Kébé maa ngi koy gërëm bu baax maa ngi koy sant ndax jotaay bii fu mu mën a dem ci àddina bokk na ci ñi nga xamee ne ñoo ko xalaat waaye bokk na ci ñi nga xamee ne ñoom ñoo ci yëngatu buñ jotaay bi tasee ba déwén jamono bu nekk mu may oo di ma wax jotaay bi war nañ ci yokku nangam war nañ ci yokku nangam war nañ ci yokku nangam kon ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy sant bu defee boo ñu ko mayee rek ñu jox Cheikh Abdou Khadir wala ñu jox Cheikh Baye am na kàddu yu bëggoon a kii bu defee ñu jox Chérif waaw bisimilah Chérif kon su ko defee alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah alhamdulilah ñu sant yàlla rek kaddu sant la rek ak kaddu dénkaan yi Cheikh Ahmed man maa ngi kontaan ci bu baax te ñoom lay gën a dénk Cheikh man ñoo gën a dénk ni nga ko wax loolu la dëgg la première pas am ñoo ko téye waaye alhamdulilah rabbil alamin li nga xam ne ni Cheikh xëy ci la nekk ci moo nekk ci ko digle ci loolu la nekk wax na ne nañ bëgg njabootu Baye bu ku nekk sax na nga jël benn déretu Cheikh Ibrahim nga def ko muy sa xarit nga di ko xidma di jokkalante ak moom alhamdulilah yow la ko yàlla boole ñoo la ko gën a dénk gis nañ ci yow ñàkk ki ñaan gis nañ ci yow mbaax ndax nga di ko toog wax ne ko sax waxal ma dégg wala sax di ko di ànd ay jotaay nan ko waxal ñu dégg loolu ñàkk ki ñaan mënu wees ko dañ ni rek laa bëggoon wax waaye ñoo ngi koy gërëm ñoo ngi lay sant yal na yàlla yokk la yal na yàlla aar la Cheikh man yal na yàlla sàmm la bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam istixaamati zaahir istixaamati baatin istixaamati baatin ama zalika Allah sallallahu comme ni ko gërëmee ñaanal ko yàlla na ko yàlla yaakaar ci suñu kanam ñu ñaan itam gërëm itam am nañ ma ànd ak muy Cheikh Alpha Sall mooy muqaddami Baye bi nekk Mbour ñu ànd ak moom ak oustaz Mbodj ànd ak itam Cheikh Nazir ànd ak Cheikh Diané Burkina bi ak Saleh ñu ànd ak ñun ñëw liggéey Kaolack ñu ngi leen di gërëm suñu oustaz Alpha Sall muqaddami Baye di professeur arabe di foofu ñu ànd ak moom ñu masaw ñu fi toog yëpp di leen ñaanal yàlla ak guddi gi yi yal nañu yàlla nangul dinañu nangul ndax Cheikh Ousmane li mu organisé lii lu dara lu dul xam-xam ak wesaare dégg nga wala taxaw bi im sel ki ba daa waxoon wesaare doon li nit ñi yokk leen ci yàlla ak Cheikh Tidiane ak Cheikh Ibrahim ak Cheikh Oudou Xaye te loolu yàlla rek la ñu ñaan yàlla daan ñu yàlla dimbali ñu fekkee di ay asiat te yàlla may ko fan bu dóor gi am itam dinaa wax kebe ne ko bu fekkee ne waxoon naa ko Cheikh Ousmane ne ko bu fekkee mën na am kile boo xam ne moom ñu dimbale ñu ci lu jëm ci wàllu wéy bu juufi ci baasa gërëm itam su ma njaatige Babacar Thiam njaatige moo doon gërëm délégation yi waaye man ma koy gërëm ndax moom xam nga ginaar yi ñu ñoom sànq daal macha allah ak ci ndekki leeg añ leeg reer na ko waaye ma nattali leen benn xisoo parce que dégg nga sama baay dafa am benn góor bu sant Diop boo xam ne xarit ci Baye la woon dëkkoon Ndofane nekkoon moro bi Baye di am ci ay at xaritam lool nag am doomam joo xam ne ca jamono avant indépendance mu ne ma góor ga dafa amoon doom bu góor bi mu teel ñu jàng ko yóbbu colonial yóbbu woon ko mu mënoon français loolu demoon France jàngi ji français ñu jàngee français ba ñëw bu ñu si boobu Sénégal amagoon indépendance mu ne ca année 50 yi
mu ne bàyyi na ko ah yow ñëw nga mu ne ko balaa dara xew da ngay fexe ba lawal ci sa baay Alaaji Ibrahima Niass nga nuyu ji ko waaw ndax moo la fi loolu ñaanal am na yu bëri yoo xam ne sax moom la daan jox ndimbal na di la ko yónnee ah mu ne suñu élève bi ñëw Baye mu ne ma élève bi ñu ñëwee muy ci sant bi doom ji bi ñu ñëwee nuyu si Baye fekk heure añ bi mu ne ñun di añ yi teg dafiy toogee toog bi yàgg mu ne ma jàngi costume mu sol costume mu toog Baye jox ko chaise bi mu toog ci chaise bi toogu sax ci suuf ndax bañ pil bi yàqu léegi mu ne mu toog ba mu yàgg mu ne bi ñu dee añ yi xam nga laal dangay ñeen joo xam nga Baye moom raxasu lay def ndax lekkee ndox dañoo wax ñu raxasoo te ganaar yi njël yooyu xeej mais Baye ne suma doon bisimilah ñaan ma ko yaa ji ne ko man papa man kudd lay lekkee te Baye naa yow nañ ko sa kudd dugg ci biir kër gi duggee ci biir kër gi comme ni sa soxna Baye bi ñu wax yabal xiis ma jamono yooyu moo gën a tubaab ci ñu maam yi nee nañ ko si ndax moom mooy yor ay kudd buñ duggee ci néegam na ko sëñ bi dafa am gan bu ñëw te moom nee na kudd lay lekkee dañoo soxla woon kudd ñu nekkate kudd yi ñaara fa nekkoon te damm nañ nee na sama Baye moom na léegi Baye ne ay nañ dem kaw la na waa ji nag jot la toog ci chaise bi ñu ñëwoon ni kenn ci aw say bu ndaw dem kaw nag pour jëli ji kudd pour waa ji lekkee kudd mu toog ah xeeti ganaar yi ak neexaay yi xam nga ñoom ganaar ci jamono ba yu gën a neex yi daanaka dara neexul mu ne xet bi di jolle ba ma ko bàyyi ngi toog man dara xasa nag ñu ànd rek waaye ñu ngi xaar xam nga ni nga xamante ni mu baaxee mu ngi toog di xaar xam nga mu ne ñu ngi toog di xaar ba mu yàgg rek mu ne suñu waa ji daal tubaab bu ñuul bi toog mu yàgg rek mu ne bàyyi waaye sëñ bi xam nga ma ko boo nekk ni kudd la ngeen ko nii muy fourchette waaye nag waaye ñu ci loolu lañ nekk kon ñu jox seen i moom xam tëjee ko guddi gi ñu teg ñaan sëriñ bi ci loxoom mu ñaanal mbooloo bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba déwén incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين